lillahi jalla yadi wal qalbu ma badani wa saqani fawqa ma hinda sulaytini lirada fil bari a'dai wa li tasamu wal kullu fi ma bada hatta yu'tini. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Wa inni a'udzu bika wa surriyataha minash shaitanir rajim. Rabbi a'udzu bika min masayati shayatin wa a'udzu bika rabbi yahdurun. Gannaaw ba ñu sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant bu baax a baax yaakaar jàmm yi Seexuna Ahmadul Xadim ñu leen di siyaara bu baax a baax di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi gis jëmm ji ak ñi nga xam ne ñi ngi dégg kàddu yi. waaw suñu seex ñun moom suñu mbir lépp rek mi ngi tënk ci alxuraan gannaaw ba ñu nekkee ndaw ñu dugal ñu daara alxuraan suñu waajur jàngal ñu bañ jàng li ñu war a jàng pare dañoo jóg gëstu xam-xam nag liñ jóg di ko gëstu rek mooy lépp mooy wàllam alxuraan ak wàllam garab mooy li nga xam ne bépp xam-xam bu dagan daal moom mooy li nga xam ne moom la ñu gëstu ba sunu borom may ñu ci ak may gu yéeme. waaw ñun nag sunuy maam daanaka ñëpp ay borom xam-xam lañ booy xool am na téere boo xam ne ñu ngi naan ko Sidi Tobbe muy téere boo xam ne ñu ngi koy faral di ñëwee morsam naat nga xam ne muy téere bu am solo loolu ba nga xam ne àdduna bépp xam nañ téere boobu sunu maam moo ko def waaye teewul nag li ma ko dondee ci suñu maam teewul bi ma ko war a jàng dama ko war a jàng gëstu ko ba xam ci lu kawe kawe boole kook li ma dondee ci sama maam di ci faj aajo jaam ñi. waaw ñaan nag yàgg naa ko def waaye nag dama ci doon ndànk-ndànk rek daanaka bi ma ndax li ma nekk ndaw moo tax daanaka bi ma jógee ci daara ji dama doon def ndànk-ndànk waaye fi mu ne nii nag damaa am déglu bëral ko moo tax nag fi mu ne nii moom ñaari at yi daal lañ ci gën a fés waaye la ko jiitu woon daan nañ ko def waaye ndànk-ndànk lañ ko doon def waaye fi mu ne nii ñaari at yi nag ci lañ tàmbal moom di ko fésal. waaw seet de bokk na ci li nga xam ne moom la ñu def ndax booy xool ñaan bunt bi mooy seet nga xam ne képp koo xam ne ñëw na di ñaanlu bala ñuy def dara ci ay mbiram dañ koy seet ndax seet googu ngay seet ci ngay xamee ne ndax moom daa am sarax bu mu war a génne wala déet ndax bëri na ñoo xam ne ñu ngi ñaanlu te fekk na ab sarax dong buñ ko defee seen i mbir mën naa faju waaw ba tax na seet googu nag moom ñi ngi ci baax a baax képp ku indi aajo moom dañ lay seetal ba pare. ndax dangay toj liggéey te liggéeyoon sa doom nga bëgg ñu toj liggéey bi ndax yooyu tam ci yëngu wala. waaw comme li ma ko waxee rek daanaka bala ngaa xam mbiri jàmm bi da nga koy seetal pare ki nga xam ne nag seetal nañ ko xam ne kii li ko dal ay sarax la ay sarax moo ko war a saafara daa war a génnee sarax dañ koy génneloo bu dee nag moom dañ koy liggéey dañ koy toj am na loo xam ne buñ la ko joxee ba nga jëfandikoo ko bépp liggéey bu mu fekk sa yaram dana ko dindi ba mu set wecc te képp koo xam ne liggéey na la lam la yéene loolu ci kawam lay jëmaat insha allah. ndax loolu ñuy wax noonu sa soxla dañ koy def. waaw noob tamit dañ koy def noob nag ñii lañ koy defal ki nga xam ne farata moo ko yëkkati nga xam ne moom bëgg na ndaw si nga xam ne waxtaan nag ay waajuram ba nga xam ne maaye doo nga ci des kooku moom danañ ko defal ak noob ak ki nga xam ne dafa am soxna waaye soxna si mel ne lu ko bëgg a wan ginnaaw wala mu fay ndax noob yi ñi faral di def dafa doon noob yu doy waar yoo xam ne suufu bàmmeel lañ koy booleel nga xam ne ki nga ko def moom dee rek moo leen tàqale moo tax bala ñu cee def dara dañuy gëstu ki ñu koy defal dañ koy gëstu ba mu wax ñu lu leer nañ ñi ñu doog koo defal ndax yu doy waar lañ ciy defar moo tax. macha allah. ndax itam ngay defal ay xeeti nomba ak yan yi ngay defal yan ak lan lay def si nit ki. waaw ndomba am na yi ñuy faral di defal danañ defar ndomba ak muslaay gi nga xam ne ñaari gaw lay nekk nga xam ne ndomba gu doy waar la dañoo wax ne lu gën a garaaw waaw bi nga xam ne juróom-ñaari gaw lay nekk dañoo wax ne lu gën a garaaw seytaane bu amoon du la mënal dara am na bu ñu defal boo xam ne ñaari gaw lay nekk
dañ ne lu waaye mënut ci weñ rek du ko mën ci yow waaw nga xam ne yu doy wax la moom it dañ koy faral di liggéey fu ne lañ koy yóbbu daanaka bitim réew sax la ëpp lu muy dem fu ne dafay dem. ndax itam dañuy faral di firi gént. waaw firi gént moom ñu ngi koy faral di def waaw xam naa nag waa bitim réew ñoom lañ ëpp sax lañ koy defal ndax ñoom dañuy gis ñuy firi gént ci TikTok bi bu ko defee ñoom suñu amee gént dañu ko wax incha allah képp ku am gént bu wootee ci sama numéro wala mu wakaal ma rek des na ko ci jàppale bu baax a baax incha allah ak gént gu mën a doon. ndoxum siti ak hémorroïde ndax bokk na ci faj. waaw kay wàllum ndoxum siti moom dañoo wax ne ndoxum siti moom dafa nekk lu doy waar lool nga xam ne kim dal moom yitte ji mu war a am mooy fexe ba mu deñ rek ndax bëri na jàngoro yoo xam ne ci lay sababoo bokk na ci néew doole ci wàllum sëy ak yeneen ay xasanu yeeg da nga gis koo xam ne saa yu sangoo pare day xasanu yaram wi di xasan nga xam ne tàngoor yi nekk ci yaram yeeg ay wéyu lakkeeg nga ne bëri na xeet yoo xam ne daal ay signam la yoo xam ne da koy def bu ko defee nag am na garab yu ñu ci def yaakaar naa garab gi ñu tiim ci la bokk nga xam ne ki ñu koy jox moom day fexe ba koy jël suba ak ngoon waaye bépp ndoxam si di mu fekk ci yaram bi dana dañ insha allah. bu dee hémorroïde bi tamit daa am hémorroïde boo xam ne daa feeñ am boo xam ne dafa nëbb bi nga xam ne dafa nëbb ci biir boobu moom am na garab bu ñu koy jox goo xam ne moom it da koy jël suba ak ngoon moom dana ko raxasoon set wecc insha allah. bi nga xam ne daa feeñ nag moom da koy ci diw ci picc bi waaye moom diir bu gàtt rek mu toj ko insha allah. waaw cat ak làmmiñ bokk na ci yi nga xam ne dañ ciy ñaan ndax booy xool cat ak làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne aw xeetam bëri na ci li nga xam ne moo leen yóbbu bokk na ci cat ak làmmiñ nga xam ne cat nekk na loo xam ne ku ci ne war naa góorgóorlu sax ci di ko def sax ci di def loo xam ne day dindi cat waaw nga xam ne am na yu ñu leen ci indil yu doy waar yoo xam ne liñ koy booleel mooy socc boo xamul borom moom nga koy booleel ak bu ñu añee ba pare mooy ceeb yooyu di tuuru moom lañ koy booleel waaye incha allah boo ko jëfandikoo dañ ne cat bu mu fekk seera moom da koy raxas ba mu set wecc incha allah waaye ku ci ne moom war naa góorgóorlu ba cat moom bokk ci li nga xam ne da nga koy farataal bu baax a baax ndax bëri na loo xam ne nit yàqule na ko fekk cat la bëri na koo xam ne mi ngi lijjanti ay kayit mu jafe fekk cat dong moo ko téye waaw cat bëri na loo xam ne lu yàq lu bëree bëri loo xam ne cat moo ko yàq. ndax itam gaafu kër ndax mën nga ko dindi. waaw gaafu kër dañ koy toj ndax bëri na ñoo xam ne dañuy jënd kër bu ñu jëndee kër nag kër goowa day fekk am na lu fa nekk te ñoom xamuñ ko ba nga xam ne ku dëkk ci kër ga mën ngaa faatu wala nga wéradi wala nga génnaat ci kër gi ci lu gaaw loolu nag am na saafara yu ñu ciy def bokkut ak nag kër gi nga xam ne daa am rab waaw bokkut ak moom nga xam ne kër gi am rab moom bu ñu ko xoolee ba xam ne rab la am na sarax bu ñu lay digal nga tuur ko fa moo waral mu dañ waaye ki nga xam ne gaafa kër la am na lu ñu fanaanal ci kër gi loo xam ne dañoo wax ne gàllaaj bu nekkoon si kër gi sax dañ koy génnee ndax suñ ko génnewut day toj incha allah nga ne buñ ko fanaanal ci kër gi moom lépp luy gaaf ci kër gi moom da koy toj ba mu seet wecc incha allah. ndax itam sama kalaat gi nga xam ne ñoo bëgg génn réew mi di faral di tukki ndax ay kayit mën nga ko jëm ci lu gaaw. waaw loolu moom dañ ciy faral di ñaan dañuy delluwaat ca tomb bu njëkk ba ñu waxoon rek mu wàllum seet ki nga xam ne jóg na di ñaani kayit bëri na loo xam ne mën na ko gàllankoor bokk na ci am na ñoo xam ne yéenewuñ la mën naa am nga dem di uti kayit ñu ci def ay pexe ngir du génn ba tey cat mën na laa jàpp ba nga xam ne dana tax du génn waaye buñ seetee ba xam lam doon danañ la génn la ab sarax boo xam ne boo ko defee ñu def suñu ñaan dana jàpp ne ci lu gaaw insha allah bëri na ñoo xam ne jaaral ñoom ñaanal nañ leen ci ay yoon yoo xam ne àgg nañ ba wooñu ba sant ñu bu baax a baax. macha allah ndax ki nga xam ne dafa say ay at taw am na ndax bu dikkee suñu mango dina ko fexe dafa ay ñaan pour mu am na insha allah. waaw loolu moom bëri na ci lu loo xam ne dañ ko ci ñaan bëri na ñoo xam ne defal nañu ci ay ñaan ndax ki nga xam ne daa sëy lu yàgg mënta am doom rab mën na koo def te it mën naa am mu nekk ci góor gi mën naa am mu nekk ci jigéen gi bu ko defee ñoom buñ dikkee ci ñoom ñaar ñëpp la ñu xool am na ñoo xam ne ci góor gi lay doon seeni wàllu xanjaan moo desee normal misaal seeni man yu moo desee normal am na ñoo xam ne ci jigéen gi la waaye lu mën a doon buñ ko xoolee ba xam yoon wi
danañ ci defee ñaan moom it def nañ ci ay ñaan waaw jaar nañ ci ñu bëree bëri ay bërëb. ndax toj daa fa jigéen da ngay def voilà. waaw comme li ma la waxoon rek daanaka dañoo wax ne kuy dugg ci soxna bala nga cee sore da nga ko war a seet boo ko seetee ba xam seen diggante ànd na wala déet ngeen sëy waaye bu ngeen àndul insha allah am na xeeti sarax yoo xam ne dañ la koy digal boo ko defee comme jaan ji nga xam ne da ngaa dëkk moom ci kër gi nga lugg ko ba nga xam ne moom du la mënal dara nga xam ne da lay miin sax noonu lay demee daanaka jigéen gi gaaf gi nekk ci moom danañ ko toj góor gi gaaf gi nekk ci moom danañ ko toj fexe ba jubóole leen ba nga xam ne kenn du yàqal morom ja dara insha allah. bayre itam ndax bokk na ci li ngeen di yëngu wala. waaw bayre bokk na ci li nga xam ne dañ koy def bayra nga xam ne moom daa am ñaari façon bayra ndax am na bayra boo xam ne dangay am bayre ba mu neex nga mel ne lu jékki-jékki rek sàppuwaat nga xam ne dangay xewwaat ñun nag bi ñu faral di defar mooy bi nga xam ne dangay xew te doote xew yi nga xam ne ñu ngi koy def di ko liggéey ci fukki fan ak ñeent nga xam ne képp koo xam ne defal nañ ko moom insha allah dana sant bu baax ndax bu dangay saf nit ñi te doo soofati nit ñi insha allah. si Mangor ku bëgg a xam fi nga nekk fan nga lay fekk ci Touba. waaw man maa ngi Touba Tindodi boo dikkee ba romb jumaa ji rek boo laajte Arab Daaru Salaam danañ la ko wan Arab Daaru Salaam moom daara ji daanaka benn la foofu laay faral di nekk mooy Touba fi laa dëkk mooy sama kër waaye damay faral di nekk Dakar tamit insha allah tëri bu mag damay faral di nekk waaye li ëpp ci damay nekk nag mooy Touba ci Tindodi insha allah Arab Daaru Salaam képp koo xam ne soxla na ma rek bu ñëwee foofu wala mu jël sama numéro bu ma wooyee insha allah def na ko jàppale bu baax. ku mënta ñëw nag fan nga lay jotee ci yan xeeti numéro. waaw sama numéro moom insha allah bii rek la mooy 78 136 96 06 bu ci wootee wala mu woote 76 688 71 61 bu ci wootee insha allah danañu jot bu ñu jotee insha allah danañ waxtaan ak moom ñu ngi sàkku nag képp koo xam ne moom bëgg naa ñëw insha allah mu fexe ba jot bu ñu jotee ba ñu waxtaan ak moom insha allah danañ ko mën a teg ci yoon bu baax a baax jàppale ko bu baax insha allah. waaw dërëm yi lépp ci xeeti bagage la rek ndax bëri na xeeti ubbeekaay yoo xam ne moom lañ koy booleel ba tax na daanaka dañ koy lijjanti tamit dañ ciy sonn lool sax waaw nga xam ne fu ne lañ koy wëree nga xam ne am na xeeti ubbikaay gu ma ci def gu am solo lool comme ni ma ko waxee rek nga xam ne ubbikaay gu mag daal goo xam ne dama ko ci faral liggéey moo tax ma koy dajale nii insha allah. yow daal képp ko am bépp jàngoro wala jafe-jafe ci àdduna bu dikkee ci yow dina jëflante moom ayam ba insha allah. waaw bépp xeetu jàngoro boo xam ne nit am na ko bu ñëwee bañ xool ko ba xam jàngoro lan la des na ko jàppale bu baax bu nekkee loo xam ne mënuñ koo faj dañ la wax mënuñ koo faj demal si digu sàngam mu faj la insha allah nga xam ne képp koo xam daal fexe na ba ñëw suñ daara wala mu woñu ci suñu téléphone insha allah moom des na ko jàppale bu baax. waaw kàddu gi may tàggatoo mooy di la sant bu baax suñu Cheikh di ñaan site bi mu gën a yokk bu baax bu ko defee nag di wax ak kinaay bu baax nga xam ne képp koo xam ne gis na vidéo bi balay ñëw daara ja insha allah na fexe ba wooñu ñu teg ko ci yoonu bu baax a baax waaye nag fi ñu nekk moom yomb na lool mooy Touba Tindodi Arab Daaru Salaam bu dee Dakar tëli bu mag ci essentiel sel bi loolu mooy suñu kàddu yu mujj di sant bu baax di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko te murid yëpp yàgg ci ginnaawam di ñaanal Sëriñ Moussa Mohamed moom it suñu sëriñ mu yàgg fi lool te ñu yàgg ci ginnaawam wassalaamu